8 mars di journée mondiale de la femme manam bes buñu taglil jigen ngir sargal ko motax ki di wuyo ci turu ndey nasi jaxati mom nak dafa japp ni jigen wayam du fay motax na ngir sargal ko ben bes doy ci journée de la femme mom vraiment defa na ne dañu ne journée rek mais femme mom pour sargal ko journée doy ci yow na at bi war nañu mëna sargal jigen delouat di ñaax sama moromi jigen ñu gëna gëm seen bop ñu gëna gëm seen bop ndax jigen mom jigen dafa wara gëm bopam dal jigen dal dafa wara gëm bopam xam ki mu doon xam limu doon xam limuy représenter ëlëk parce que jigen waxam du fay jëfëm du fay defam daram du fay ndax jigen moy jur doom yi dox ëlëk doom yoy buñuy dox dañuy continuer sa tour di dem parce que ci à travers ñom la sa tour di démé ki di Fatou Seck Diagne nak di présidente UGF dëkk fi ci Mbour yëkëti na ay kaddu ngir ñaax jigen ñi ngir ñu gëna gëm seen bop tay fateliku seen ay référence ak liñu leen bayel suñu né 8 mars ñun dañoo wara fateliku talata yi ndër parce que ñun am nañ suñu 8 mars bëgg en réalité am nañ suñu 8 mars wala suñu talata yi ndër parce que man sa bu 8 mars ñe sama xel ci talata yi ndër lay gën parce que ñun dañu am suñu référence ci bop mak ñoñu fi nekkon ñom mam jaxabusu ñom ñeembeut mbocc doy di walo ndate yalla di walo ñom aline sutiway jaata ci sud bi am nañ ay référence yo xam ay mag yo xamantene njambar ak ngor ak fulak fayda ak liggey lañu bayel donc ñun waruñu ayé nak di yaacaral donc motax fami UGF dal ñu ngi o jigen ñepp ci liggey nak ci fula ak fayda kini sofi ndaw momit di jigen buy dan dolem neena dal jigen moy aduna te kep ko fi bax jigen la tax 8 mars mom moy journée biñu jour buñu duñu jaglel jigen ñi di len ci sagal mais danaka jigen mom ben fan sax doyul ci mom jigen ane bi yep dañ ko wara sagal parce que jigen moy yaay jigen moy aduna ku bax jigen mo la jur mam bu su ñaay mom ab ndaw la buy dan dolem waye it di ñaax jigen ñi ngir ñu mëna roy ci mom may wax na sama moromu jigeni ak sama moromu yaayi kep ku gis li man ak ndaw la buy doge démarrer ni war nga mëna jël leçon wax deug yalla pour mëna gor gor lu mëna fondé sa foyer ëlëk ki di Fatou Touré mom di dan dolem ci UCG bi mom japp na ni dan dolé di dindi touma te ci jaamu yalla la bok liggéey dina dindi touma kuma gisé bép jigen bo xamantene liggéeyul deful ben effort man fuma tollu dama lay encourager pour nga liguey dina dindi touma te bokku na ci jaamu yalla it ñom nak ñu ngi lancer appel jëmeeliko ci kep kuy jigen ngir ñu xex te gorgolu itam message bi may lancer moy jigen yi nga xamantene ñu ngi yëngu di len féliciter te di len wax aussi ñu gëna gorgolu parce que lu benn mën ñaar moko ko dak da bu goor jappé fi jigen japp fi je pense que charge yi day gëna oyof képp ku gis jabaram di jigen sax te nango daan dolem rek yow lolu dang ko sé wara encourager ku nek dal jigen bu né dal war nga gor gor lu xol ci ñi nga xamanteni ñoy gor gor lu di daan seen dolé benn jigen waratu la tok ci yaacaral motax ci journée internationale bi nga xamantene de la femme bi ñu jëm ni muy 8 mars vraiment nous lançons un appel fort aux femmes di ñaan jigen ñi ñom ñep ñu jog parce que goor baxna jigen baxna lu goor mën jigen mën nako waye nak motax jigen bu ci nek da nga wara goor goor ci fa nga ne souhaiter bonne fête à toutes les femmes di leen wax ne que nañu gëna xex ndax xex bi dess na ndax amaguñu journée bi nga xamantene ni buñ ko amé dafa wara doon journée bo xamantene femme du liggéey du def dara te amaguñu ko donc xex bi dafa dess nañ gëna xex bi ci kanam yalla baxna jaaraliko ci bës bi ñu leen jaglél ñom dal ñoo ngi wu jigen ñepp ngir ñu xamné jigen da wara gorgolu di liggéey waye it dëkk di xex ndax jigen da am wal ci society bi.